Serigne Saliou Ndoye dañ ko arrêté États-Unis mu nekk lu doy waar comme lu ma yàgg di wax rek États-Unis jigéen ñi doole jan fa am tax na tëjlu nañ fa ay ponkal yu bëree moom doomu Sénégal bii nag di Serigne Saliou Ndoye dëkk Thiès wax nañ ni ci yoonu Nicaragua bi la jaaree woon mu nekk nag koo xamante ne wax dëgg yàlla image yi ñuy gis foo ko fekk mi ngi sol baylaat doon dundal xasida yi ku tedd gi foofu loolu rek la ko ñëpp xamee même ba mi nekk fii sax Sénégal moom nag su ma juumul tasimaan la ndax ki mu joteel nee nañ daf ko woo pour mu yóbbu ko ñu jaar ci autoroute bi ndaw si demandé ko ni ko tegal ma musique wax nañu nag moom déggul anglais bu baax xamul li ko ndaw si di wax mu ni ko man jullit la alxuraan lay déglu ndaw si nag xam naa mu mer après si la ndaw si waxee ni dafay wàcc te oto bi mi ngi daw te ñu ngi ci autoroute bi moom Serigne Saliou nag xëy na risque yooyu la doon bañ mu wàcc ngir am ay jafe-jafe ak yooyu noonu mu ni ko déedéet nee na si la gisee ndaw si di bind message ndekete booba mi ngi wax ni dafa bëgg a wàcc Serigne Saliou mi tee koo wàcc moo tax quelque temps lañ ci teg police nekk ci ginnaawam ba arrêté ko jàpp ko ñu ni nag ndaw si dafa wax ni dafa bëggoon wàcc Serigne Saliou bañ ni Serigne Saliou dafa amoon ay melokaan yoo xamante ni daf ko doon mel ci kanamam loolu nag moo ko indil jafe-jafe yooyu ba ñu arrêté ko di ko dal ni États-Unis ponkal yu bëri yu mel ni moo leen daaneel ndax jigéen ñi foofu bu ñu meree romb la sax mën nañ laa kereel ni yow yaa leen def lii te bu ñu àggee ci yoon ñoom la ñuy jox dëgg dañ lay sosal waxal la lu bëri loo xamante ne yow après ça da nga naan man lii fu ma ko defee ponkal yu bëri yoo xamante ni ñii ay artistes lañ yoo xam ne siiw nañ ñii ci leneen la ñuy yëngu tey jii nii daanu nañ te tuuma yu mel ni la leen ay jigéen tuumal foofu ci Amérique kon daal Serigne Saliou mi nga xamante ni daal mi ngi ci jafe-jafe yooyu ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu taxaw ko ak ci barkeb Serigne Touba mi nga xamante ni mi ngi koy liggéeyal foofu. defe naa ni nag pour jéem a ut avocat yu baax foofu pour ñu taxawu ko mooy solution bi gën ndax gars yi kat dëgg la ku nekk ñu ngi naan na ci gouvernement bi wax gouvernement bi bu si mënee jàpp tamit baax na waaye. boo nekkee ci am réew xëy na ay jafe-jafe ñëw ci yow fexe leen ko jëlal avocat yu baax yoo xamante ni dinañ ko mën a défendre layal ko ba mu génn ndax kat gouvernement yi jàpp naa ne bu si doon jàpp lan la si jàppe lu dul ñëw wutal ko ay avocat ba pare tamit ñu def ay ñaan ndax ñaan tamit mën lu ne te suñu mbokk sénégalais yi nga xam ni ña nga fa waxuma États-Unis ak réew bu ñu mën di nekk nañuy maytu donte nag natt moom mënul weesu ci kenn ndax jigéen moom bu la bëggee fexeel boo ci rëccee rek santal yàlla kon nañu gën di maytu aussi tamit ñi nekk ci réew yi nañu jéem a intégré wu moo xam États-Unis Espagne fu mën di nekk nañuy jéem a dégg làkk wi parce que bëri na ñoo xamante ni refoulé nañ leen à cause ñàkk a dégg làkk moo tax ñu refoulé ni ñëwaat Sénégal ndax dañuy àgg ñu leen di làkk te duñu xam lu leen di làkk ñàkk a dégg anglais ci li ñu wax bokk na li ko indil ay problème kon yàlla na ko daal suñu borom taxawu ci barkeb ku tedd ki Xaadimu Rasuul ak xasida yi nga xamante ni mu ngi ko daan dundal